salaamaaleykum internetu KSTV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen naka tey ñu ngi fii ci Géejawaay marché bu bees ci place Góor Yombulan waaw kay ñu jël si fi nag mbër moo xamante ne nii tubaar fa kàlla macha allah gars yi xam nañ ko mi ngi trouvé waaye nag ndax ma ngay trouvé wut la gars yi di wax dinañ ci am lu leen leer ndax mbër laa jàkkaar lool muy Bébé Diène bu Góor Yombul waaw kay moom laa dalal tey ci sama émission Bébé Diène maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Ndeye neen def jekku musóor. waaw dëgër musóor dafa dëgër musóor de. loolu dafa leer Bébé Diène yow mbër nga ban année nga dugg ci làmb ji. làmb maa ngi ci dugg 2018 mais dama nekkoon ci mbapat yi di prouver yàlla dimbali ma ci ba nii may wax yow nekk ci arène bi waaw war a bëree lendemain tabaski le 30 waaw. le 30 nga war a bëre moom Bébé Diène yow trouvé nga ci mbapat yaa ko wax tey kan ak kan nga daan mbapat. non mbapat ñi ma ci daan sax mënutuma leen ndax man maanaam lu ma romb rek romb naa li gars yi naan ren di jéggi ñun ren di jéggi la ñu xam man ak sama gars yi dañ naan ma sax bul di lim mënuñu lim bu ñu lim fi la ñuy fanaan moo tax nag du ñu lim waaw ndax dañoo am ay kilifa ñu dem ci leneen. kay dugg ngay arène mës nga bëre arène. arène mas naa cee bëre mais bëreeguma arène bii waaw ci àll bi nag laa lu may bëre dóor li ci ñaan reefan naan Touba Toul naan Ngogam ay Diourbel Bambay yooyu yëpp dama fay bëre mais fii moom ren incha allah moom faa ñu tooyal xaftaan bi fii stade bii. yow tey nag nee nga ren di jéggi ngay def waaye xanaa nag ñaata ndam nga am mën nga ñu koo wax. ay nag moom li ma ci yor moom mënu ma la wax nu mu toll nag moom paa bi dana ma carrément. non ndam maanaam say daan laa la wax ñaata nit nga daan yow. mais boo daanul doom nag. boo daanul bëre bi nag lañ ciy teg. nag la loolu boo ko déggee mooy tournoi raw gàddu yi amul ragal du ko def. ñaata la ñaata. li ma jor ci nag ay jarga la loolu séeréer yee ko xam jarga mooy lu bari doo ko mën a compter. kan ak kan nga daan xanaa jàpp nga ko. nee naa la du ma dee lim fi laay fanaan. waaw limal ma ci nag juróomi nit yoo xam ne nag Bébé Diène daan nga leen. du ma lim. yow Bébé Diène fan nga toj ko. déggoo ma de laax bu ndàngal ma dama koo daan jos 90 dama koo daan mun njaay booy gunaas yi xam nañ ma bu baax Sa Thiès booy bi ñaan Sa Thiès yaa ngi dégg booy kii Zos du dëkk fi dama koo daan général bu ndàngal ma dama koo daan yaa ngi dégg ñu dem Touba Toul gars yi foofu gis nañ ñagas 2 mi nekk ci làmb ji fii bëri nañ mbapat ma ko bëriloo ba mu daw bàyyi ñagas 2 bii dëkk ve Refan ma ko bëriloo ba mu daw bàyyi man dama pourfait ci làmb fayut. dégg naa Apo Suuf yaa ko daan. Apo Suuf maanaam kooku dama koo daan ba xaw ma lan la. billaay wallaay. maa tey ñaaw yaa ko daan. billaay wallaay nday boo dee lim fii doo fi jugee nañ dem ci leneen te bàyyi yooyu billaay. ngay waaj làmb ji ngay waaj kan moo ko tëgg. làmb ji may waaj ñoxor production moo ko tëgg. kañ la le 30. fan la. nderep lañ koy defee nderep. waaw. ngay waaj open press. bi dimanche maa ngi woo ñëpp. du yomb de nday. foo koy defee. barki maam Seera Fall du yomb. dimanche ko tardé. di nga tardé leen ñu ngi ko defee fii ci marché bu bees. barki yonent bi di jox aas sama géwél. ki tëggal la de guerre aas war nga koo xam. aas mooy borom géejawaay. lu ambiance ut baaxut. pour muy leer te dañoo dégg temps. lu leer. ma bàyyi la kon nga tàggoo kan ngay gërëm. di sant bu baax waa géejawaay marché bu bees. di sant sama waa place Góor Yombul tisi maa ngi sant ñëpp bàyyi ma kenn nday gars yi dañoo sonn ci man nday affaire bi dama dem ba maanaam combat bi dafa diis ci man muy ay mag. bul jooy nag. non du ma jooy ndax maanaam góor moom yaa ma gën a xam góor rek la mën a doon mais dañuy sant bu baax ndax ay mag ñoo ñuy jàppale barki maam Seera Fall sama gars yi barki Mohamed tey dañoo defar ay carte de visite jàppale sa mbër yoo xamante ni maanaam ñu ngi ci defar njëgu 10 000 te xoolal 5000 boo ci defar rek 100 personnes la ñu defar ci njëgu 10 000 francs ñaata personnes 200 personnes tey ci ngoon nañ ko joxe barki alxuraanu karim di wax ñoxor ne ko dinaa mobiliser ba mu kontaan ne ko grand combat bi déwén incha allahu rabbi maa koy bëre. waaw yow mbër nag bala ñoo jeexal mbër yaa ngi entraîné. xool ma
maa ngi nii xool ma maanaam daal maanaam entraînement du nëbbatu entraînement du nëbbatu yee entraînement du nëbbatu pare nga pour sumeeku nii wala déggoo ma xanaa maanaam staff yi du ma gars yi duñ ko nangu ñii ma dama am staff de barke Seydina kan la lim leen gars yi xam ni mafia bi du ñu mel ni xaali mbër Pape Mbaye junior waa seen écurie bi nu mu tudd ñun ñu ngi yeewoo écurie Mor Fadam fa lañ nekk écurie Mor Fadam di prouvé bu baax nekk feeg suñuy garant gars yi di ñu jàppale di sant nag ku baax ci man muy double moteur sama nijaay dafa sonn ci combat bi di sant ñoom góor yombul tisi borom géejawaay nday ko kum jaayul tisi bu lu jaay loolu solo tisi loolu dafa leer déggoo ma de non du ma ci wax sax góor yomb woowaguma publicité ku mu jaayul tisi laa la wax de maanaam solo woo di sant nag képp ku naan yokkal ma jaay munu cee ñaaj lu leer daa lay tegal leer nday maa ngi sant ñëpp barke maam Serval di sant sama gaay yi di sant Pambaay Senior di sant Ablaye Ndiaye du ma ko fàtte Bamba sécurité kii mooy borom géejawaay kii lu mu sécurité moom baaxut di sant Babacar borom Kaffrine wuy ma xanaa nag tisi ci tabaski gi moom ñëw jël si mbër xanaa dinaa sol tisi jël si mbër di nga solo mais bul dagg sama émission nday bul dagg sama émission laaj ma Lamine TV dagg na sama émission am na lu mu ñam lu mu dagg ci émission bi boo ko gisee ne ko ana bébé jën bu góor yombul lan nga ko def Lamine TV xam na ma nday laaj ma Lamine TV bu baax laa lay tegal barke alxuraan di waaj làmb ji nag nday di waaj bu baax barke alxuraanu kam di sant gone yi nga xamante ni maanaam seen yaay dañuy natt ay nag ak yooyu ñaata ngeen ci rayagul maanaam dañuy sant gone yi nan sant sama xale yi nday lu mu am xale yi la barke alxuraan première combat booy def loo xamante ni na dégg booy de leen niñ def nag leen dongo moo ma ci xaw a maanaam tuuse ba tax maanaam ma sama xol xaw a tooy muy seen nattu yaay yi seen yaay dañ doon natt chaque at barke alxuraan ñu këpp natt gi xale bu nekk dem ci yaayam teggi junni jox leen ne leen dem leen te setal mbër barke alxuraan ne ma tamit leen lañ la sant muy lan entraîné oto yi ñooy jël kaar yi añ bi ñooy togg lu war ci làmb ñoom leen rek lañ ma sant entraîné ak yi seen xaalis di ko def ci man jaajëf mbër ñi ngi lay jaajëfal te di la kontaanee naan la mbégte lañ doon am bu baax ak kontaante ñëw di la dalal fekk la fii ci place góor yombul sa staff be ma jàkkaar lool tubaar fakal la ku lim juum waaye Fallou moom sama sëriñ xàmmee naa ko ci ak Bamba sama sëriñ waaw ñooñu moom ràññee naa leen ci ñeneen ñi maa ngi leen di ziar mbër ziar naa la bu baax a baax di la kontaanee di leen jaajëfal di leen jox dig daje nag ba beneen yoon amagu fi faa ma sant sama yaay loolu beneen yoon amagu fi damay sant sama yaay dama koy sant bu baax di sant sama papa bu baax di sant sama benn booy bu nekk ca dëkk ba xaadim ñing dama koy sant ndax maanaam bañ teg combat ba mu taxee ba léegi nelawut leer daa lay tegal di ko sant bu baax di ko sant dama koy sant kooku moom maanaam mention spéciale xam nga ko gars yi di waxee noonu. kon jërëjëf mbër oh mbër ñi ngi lay jaajëfal nag bàyyi ma nag mbër ma tëj nag. ñëw leen fi ñëw leen fi ñëw leen fi. gaay ñëw leen gaay ñëw leen. jëlal ma sa mafia waaye am na problème de wër na borom daaru barke du ko may dara ñu ragalu ñu dërëm nga naa ma ay nii déggoo ma la kooku day xaar barke Serigne Saliou Mbacke lamb si ñu la ñu fekk lu leer daa la wax moom dafa laalaaka ba pare instant xamul li mu laal ndax lu tax si Pambaay rek doomu nday bébé jën xam nga ne moo loolu kat combat yëpp top 5 la jëm assurance bu njaañ la kooku juru ñu wax turam ndax yaa ma gën a xam ñun xam na lim mane ak lim manewut noonu la fa demee nag instant yi moom xam na ñuy xaar jour si incha allah ñu defal ko bu cur comme la woon foofu rek xam nga ñun top 5 lan xam per Bécaye day wax laay lay la laaw Pambaay dem na mais Pambaay bi xale bi waane na xale bi yóbbu na ko top 5 ko sama doom day di wax incha allah ma galas ni micro bi mafia bi dañuy wax waaw wax leen na ku ne wax comme ni ko xaali waxee rek pare ngeen tëj émission bi olof dañuy ginax bi traversé gaalu mus boobu la des si yur gaa bëriwut te ku yëy yax ba yëy yaxu bukki di nga xam ne yëy nga yaxu yëykatu yax kii ba muy am 18 ans la jël ay nag am ay gétt barki borom daaru kon bërëb bi jaar jàll la barki Cheikh Modou Noreyni yimbel foofu mi yimbel foofu comme doo ko minen njëy bërëb dañ koy duma daan ko loolu la li nga mel ne la jorok tubaab ba billaa wallahi taalaay ngañ dem ba tooli mata guy ganis nooy bébé jën ngañ dem ba yaay wale mata njaay a tureer na bu jàppee dafay daan bu doore dafay daan
ay Bébé Diène dunal ba say ma di baawaan guy ga niis aja champion jaajëf mbër waaw Bébé Diène barki Seydina Mohamed booy bi bu ko jaaroo sunu avance xeexu militaire la aussi am na ñett mu ko daw booy bi soo ko jël. xeexu militaire la xam nga xeexu militaire ku ñëwul mbojum gerte doo jël suñu avance ndaysaan lu garaaw laa lay wax booy bi ñu bëri xamul mu tudd lijjanti ma ko sax mais na pare mafia bépp ay takk jug dem dëkk ba xamal ko ni ko maanaam ñi ko indi ñëpp ay kilifa lañ ay mbër ko indi wasalaam. sama booy bi. comme nag Bébé Diène tëj nañ émission bi ba beneen yoon ba open press bi dimanche incha allah. damay faral nag di wax benn wax gars yi duñ ci faral di bàyyi xel muy maanaam nan bàyyi su ma amee làmb policiers yi dañ ma sonal nday lu leer laa lay tegal barke alxuraanu karim ba ci ki tëgg làmb ji daf ne ma maanaam ak lu ma di doon rek nay jàmm ma ne ko bu dee man ak man la jàmm lay nekk ba làmb ji jeex mais tamit duñu tooñ te tamit duñ seetaan ñuy tooñ suñuy booy dëgg la mais ndax amoon naa làmb daaw LKT yi ñoo ko yàq ndax booy ku ne xam ne làmb moom bu ko ne dañuy yëngal làmb dafa baaxoo coow kon nag nañuy dawal compétition di xam ne kat lii làmb rek la bu jeexee jeex na waaw Pambaay. waaw di waat fan si club Bébé Diène bi lii Pambaay mooy Bébé Diène incha allah lendemain Tabaski Bébé Diène day laale foofu si Bawol bu du fa jógee le 23 juillet incha allah Ahmed Dem jam Thierry man dama siy laale incha allah yéen ñëpp ngeen ñaan ñu ndam ndax ñu maag moom dañ koo dund depuis temps booy la ba léegi fu mu dee rek man dama fay dee moo loolu on est ensemble. kooku sama nijaay Njaga ñu ngi lay jaajëfal kon tëjal tëjee émission bi.